asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbooleem ñu ñuy seetaan di leen ziar bu baax a baax fas yéene ñëw ak yéen ci rendre hommage delloo njukkal noddukat boo xam ne fii la nekkoon ci jumaay Touba daan fi liggéeyal yàlla daan fi liggéeyal sëriñ bi ba yàlla dogal mu wàcc ab liggéey ci àllarba ji weesu ñu koy wax Serigne Souleymane Khouma. Serigne Souleymane Khouma moomu mi ngi ganee àddina ci dëkk bu ñuy wax Bari Jàmm Khouma fale ca diiwaanu Njàmbur ci atum 1943 bokkoon ci magi murit yi nga xam ne def nañ li ñu war a def ci njàngum alxuraan seen wàllu xam-xam bi mu demee ba doon mu kàllaf ci la ko way juróom jébbal Cheikh Mouhamadul Fadal Serigne Fallou doon wasilaam noonu la fi nekkee ba ni fi Serigne Fallou jógee 1968 mu jébbalu ci Serigne Mouhamadul Moustapha Fadal muy Serigne Modou Bousso Dieng mu doon wasilaam ci atum 1986 nag ci la toxu si ci dëkk bu tedd bii di Touba ci ndigalul Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi nga xam ne moom doonoon xalif général des Mourides. Cheikh Abdoul Ahad moomu sax moo ko dugal ci jumaa ji mu bokk ci noddukat yi ginnaaw bi ay kilifaam seetloo ne bokk na ca Cheikh Mouhamadul Moustapha Fadil moomu Serigne Modou Bousso Dieng ci dégg gum dégg baatam muy ku am kaddu di ku mën a noddu ci la ko waxe ñu jotli ko Cheikh Abdoul Ahad. Cheikh Abdoul Ahad booba itam Serigne Abdoul Khadir moo yor kilifteefu jumaa ji mooy imaam bi mooy kilifa gi bi mu ko waxee Cheikh Abdoul Khadir ci la ko boole ci noddukat yi jumaa ji tombeek 1988 boobu Serigne Cheikh Fall Dia mi nga xam ne moo daan noddu tisbaar ak takkusaan génn àddina moom itam mu ñëw wuutu ko moom Serigne Souleymane Khouma kon moo wuutu Serigne Cheikh Fall Dia moomu ginnaaw bi mu génnee àddina mu bokkoon itam ci kuréel gi nga xam ne ñoo daan jàng xasida ci barabu Cheikh Mouhamadul Fadal bi ak barabu Serigne Touba bi daan ànd ak Serigne Youssou Ndaw moom itam bokkoon ci noddukati jumaa ji daan ànd ak moom di jàng xasida ci barabu Serigne Fallou bi ak barabu Cheikhul Khadim bi daan jàngum aw waaye itam daan itam jàngum benn moom Serigne Souleymane Khouma nii nekk ndaw woon na fi itam ci noddukat yooyu may wax ku ñu wax Serigne Modou Diak Serigne Cheikh Sow ak Serigne Cheikh Fall Bogo ci noddukat yooyu ñoom la fi nekk ndoloon ak Serigne Amdi Bousso mii nga xam ne mooy noddu ajjuma. Serigne Souleymane Khouma ñu doon xool diir bi mu nodd ci jumaa ji bi mu tàmbalee ak léegi mat na fanweeri at. ndax 1988 ci la tàmbalee nodd ci jumaa ji daan noddu takkusaan ba ci tamxarit gi weesu ci la mujjee nodd ci la ko feebar boobu nga xam ne ci la wujjee boromam ci la ko feebar bi daane am na ay jamono daana nodd lu bat ñaari at jàpp ñett daana nodd boole di nodd takkusaan ak timis def na ko ñaari at ginnaaw bi Serigne Cheikh Sow mi nga xam ne moo daan noddu timis génne àddina moom moo boole woon ñaari nodd yooyu di ko noddu ci atum 2011 ci la Serigne Cheikh Sow génne àddina mu boole di nodd takkusaan ak timis laataa ñuy jël nodd googu di ko jox Serigne Fallou Bousso mi nga xam ne mooy noddu timis léegi diggante ñaari at yooyu diggante 2011 ba 2013 Serigne Souleymane Khouma moo daan nodd takkusaan ak timis ginnaaw bi ñu jëlee timis ji jox ko Serigne Fallou Bousso nag ci la continuer moom di noddu takkusaan mu doonoon ni ma ko waxee léegi koo xam ne ku am kaddu la woon ku sàmmonte woon ak baati nodd ak li ñu war a nodde ba ñépp ràññee ko ci loolu doonoon ku am pëseef koo xam ne itam muy naaj muy taw muy guddi waxtu wu ne waxtu wu nodd gi jotee dana teew ci jumaa ji nodde kon ni mu ko war a defee ba nii ko feebar bi daaneele
ci muharram bi weesu muy tamxarit ci la ko feebar bi daane nga xam ne boobaak léegi war naa mat juróom-ñetti weer loolu moo ko gàllankoor. doomam ku ñuy wax Serigne Cheikhouna Xumma la yabaloon mu wuutu ko ci noddu takkusaan googu ni ma ko waxee léegi ñu ngi génn àddina ci àllarba ji weesu dëppoo ak fukki fan ak juróom-ñett ci weeru baraxlu atum 1440 war a tolloog 24 avril 2019 bu ñu doon xool ay atam war naa toll ci juróom-ñaar fukki at ak juróom-benn ci la toll mu doonoon koo xam ne ku bëggoon Serigne Touba la doonoon ab taalibe lool ñëpp ràññee ko liggéey bii nga xam ne moom lañ tegoon ci loxoom keroog bañ ko tegee ci loxoom ba nii mu wujjee boromam mosu koo woyofal benn yoon yàlla dogal na dem na Màkka ñaari yoon ndax yoonam mu njëkk bi mu njëkkee dem Màkka daayira Muxaddamatul Xidma ci teral gi muy teral noddukat yi ak di leen sagal ci la ko joxe billet boobu moom mu dem ci Màkka biñ ci tegee ca déwén jéeg sayit Serigne Sidi Muxtaar mi nga xam ne moo fi nekkoon xalif général des Mourides moom itam yóbbuwaatoon na ko Màkka yooyu yëpp ci la demoon Màkka Serigne Souleymane Xumma doonoon koo xam ne ku takkoo woon ak jumaa ji la ak julli la waaye itam koo xam ne ndigal yi nga xam ne moom la sëriñ bi doon digle ci jumaa ji lu ci bare bari daana jaar ci kàddoom Cheikh Mouhamadul Amin Baara bi mu fi nekkee xalif général des Mourides ndigal yi mu joxe woon ne saa yu jullee te waxtu ba noppi nañ ko def muy baat yooyu nañu maase ci tuub tey sàkk sarax tey balante àq moom ci kàddoom la ko daan waxee moom la ko wax moo daan ñëw ci jumaa ji waxtu wu ñu sëlmalee rek moo daan wax sëriñ bi nee na nañu maase ci tuub tey balantey àq tey sàkk sarax naafile yi nga xam ne moom la ñuy def ci koor gi itam ca sëriñ Gédé ba ci sëriñ Fàllu Mbàkke mii fi nekk moo koy jottali moo daan jottali naafile gi waaw naafile gi yépp goor gu jot mooy nekk ci jumaa ji jottali naafile yi ba naafile yi jeex mu doog a dellu këram kon daal loolu lañ doon tënk ci jaar-jaari Serigne Souleymane Xumma di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu fay ko te jéggal ko ay rëcc-rëccam te tabbal ko ci àjjana yi gën a kawe te liggéey bii nga xam ne moom la doon def di ci sàkku ngërëmul yàlla ak ngërëmul sëriñ bi yàlla na ci dayeeg ngërëmul sëriñ Touba yàlla na ko sëriñ Touba fayal boppam yàlla na ko sëriñ Touba taxawu tey taxawu ak njabootam kon loolu lañ doon tënk ci jaar-jaari sëriñ Souleymane Xumma asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. الله الله أكبر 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 السلام عليكم السلام عليكم